bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah mbokki xadiisu fukkeel ak ñett xan abi hurayra radiallahu anhu qaala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam laa taxaasadoo bu leen añaanante wala tanaajashu te bu leen yokkante ak njëkk wala tabaaxadu te bu leen bañante wala tadaabaru te bu leen wanante gannaaw wala yabi'a te bu mu jaay ba'dukum lenn ci yéen xalaa bay'i ba'din ci jaayam lenn wa kuunu nekk leen xibaadallah yéen jaam yàlla yi ixwaanan di ay mbokk al muslim jullit axul muslim mooy mbokkum jullitam laa yazlimoo bu mu ko tooñ wala yaxzuluhu te bu mu ko seetaan wala yakdibuhu te bu mu ko fen wala yaxqiruhu te bu mu ko xeeb taqwa ragal yàlla haahuna fii la wa yushiru te mu junñ ila sadrihi jëm ci ab dëndëm talaata maraat ñetti yoon bi xasbi mri'in doy na as cam mina charri ci aw ay yaxqira mu xeeb axaahu mbokkam ma al muslima ma di ab jullit kullul muslim bépp jullit xaraamun aji xaraam la xalal muslim ci ab jullit damuhu deretam wa maaluhu ak alalam wa yarduhu akub deram rawaahu muslim xadis bii ay xadis bu màgg boo xam ne yonent bi da cee jàngale jullit ñi nañu war a nekkee ci ak bennoo nañu war a jikkoonte daal ci seen biir ak la nga xam ne araam na ñu koy defante ci seen biir mel na nag ñiy gëstu xadis yi daanañu wax wàccuwaayu xadis bii buñ koy sara ak nes ko war a jàppee Abu Hurayra nag mooy nettali moo ne yonent bi daa waxoon ne laa taxaasadu bu leen añaanante bu kenn ci yéen iñaane mbokkum jullitam fekk iñaan nag mooy sa mbokkum jullit yàlla defal ko xéewal nga bëgg xéewal googu dañ loolu mooy añaan ba ca gën a bon nag ñu gën koo aaya mooy ngay def ay pexe ngir xéewal nga dañ ci boppam nga xam ne dangaa jug di fexe ngir mu dañ comme moom lañ ci gën a aaye yonent bi nee na ab jullit bu mu ko def mbokkum jullitam araam na laa tanaajashu ak tanaajus mooy nga fekk ñaar di waxaale fekk dangaa complot kay jaay ñëw fay njëggu cher a cher fay lu ëpp la ka doon jënd fay ngir rek ka doon jënd mën a yokk lam fay mën koo jënd lu gën a cher lam ko naroon a jënde kooku mooy at tanajus ab julit nee na bu mu ko def mbokkum julitam araam na wala tabaxadu te bu leen bañante ngeen di bañante seen biir dafa araam kon nag lay sabab ngeen di bañante da ngeen koy moytu xam nga nit ki boo ko jëwee ba daal bari na loo xam ne boo ko defee ba mu dégg na ba mu xam ne def nga ko faaw mën na faa jaare bañ la sabab yooyu di tax ngeen di bañante nag da ngeen koy moytu wala tadaabaru bu leen wanante gannaaw loolu mooy tongu ak jàmbu naan du ma tudd diw du ma nuyu diw wan ko gannaaw ab jullit bu mu ko def mbokk jullitam araam na wala yabi'a ba'dukum ala bay'i ba'din loolu mooy nga fekk ñaar di waxaale ba sori bay bëgg a juboo nga ñëw dugg ca fay lu cher ngir bëgg ka doon jaay bàyyi yow nga ñëw jënd maanaam ka doon jënd bàyyi yow nga ñëw dugg ngir la nga gën a la nga fay daa ëpp lam fay moom kooku moom dafa araam su fekkee nag ñoom tàmbale gu ñu waxaale mel ni kay jënd daa ñëw di xool marchandise ma ba ñu ngi door a tàmbali mën ngaa ñëw dugg waaye nag mu jot a fay nga xam ne waxaale wa sori na lool ba ñuy bëgg a déggoo nga ñëw daal di fay lu gën a cher ngir kooko jaay la loolu moo araam teg wa kuunu ibadallahi ixwaanan ni ngeen doone ay jaam yàlla yéen ñëpp daal na ngeen doone noonu te ay bokk bëggante ànd nekk benn kenn ku ne lamu bëggal boppam mu bëggal ko moroomam jullitam teg ci al muslim axul muslim jullit mooy mbokkum jullitam laa yazlimu bu mu ko tooñ ak jullit bu mu tooñ benn yoon mbokkum jullitam bu mu ko lor waru ko def wala yaxzulu te bu mu ko seetaan mooy
mën ko dimbali bàyyi ko dimbaliwu ko wala yakdibu te bu mu ko fen ab julit bu mu fen mbokkum julitam fen mooy mu wax ko la wuuteeg la am rek su ko fenee rek war na ko wala yaxqiru te bu mu ko xeeb ab julit warta xeeb mbokkum julitam bu ko tuutal xeeb ay mbiram bu waxee lii nag dane at taqwa haahuna ragal yàlla te mooy wattandiku mbugalum yàlla ak meram ci def lam lay digal ak mooy lam lay tere kookoy ragal yàlla te nag nit ñi ci lañu rawante ci lañuy gënante inna akramakum indallahi atqaakum yonent bi ba mu ne ragal yàlla dana fii la daa teg ab loxoom ci ab dëndam wane ne ragal yàlla ci ab xol la ab xol mooy barab bi baax nga bon ci nit ki bu baaxee nit ki léppam daal di baax waaye bu bonee léppam daal di bon bëgg wax ne kon ngeen fexee laabal seeni xol def ci ak ragal yàlla ak set loolu nag baamtu nag ba mu ñetti yoon taqwa haahuna at taqwa haahuna at taqwa haahuna su ko waxee day jël ab loxoom teg ko ci ab dëndam wax ne fii mooy ab barabam muy xol bi teg ci ne bi hasbi imri'in mina sharri ay yaxqira axaahul muslim doy na nit ki ak yéesa ko mbon mu xeeb mbokkum jullitam teg ci ne kullul muslim alal muslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa irduhu jullit bu ne na xam ne yàlla araamal na ñett yii ci moom ci moroom jullitam ñett yi daal yàlla araamal na ko ci moom ci moroom jullitam te mooy deretam waru koo tuur alalam waru koo laal benn yoon deram waru koo laalit waru koo jëw waru koo xas wurta teg ci ab deram dara kon da nga dégg ci ni yonente bi jàngale na lislaam nekkul diinay pas-pas ak jaamu yàlla rek waaye ay jikko ak jëflante bu rafet lislaam da koo fonk lool jiital ko mu bokk ca nii nag yonente bi jàngalee saxaaba yam ko jàngaloon booba te ñun ñëpp ñu duggaale ci saxaaba yi nag yàlla leen defal tawfeex booba ñoom ñu jëfe woon ko jëfe goo xam ne yéeme na daa mujj day mel ne kenn ku ne daal ca ñoom rek sa moroom jullit moo lay gënal sa bopp